yéen góor ñi kaay leen Sëriñ Saal wax ak yéen tegaan leen ci aw yoon ku mooy yoon ñu raw la jigéen ñi sunuy yëf na ngay moccu tey kaf la koy neex nga koy def bu yàggee mu rus la. déglul ni la sàcc bi def sëñ bi. yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen tegaat leen ci aw yoon ku mooy yoon ñu raw la ñun jigéen ñoo di seen yëf na ngay moccu tey kaf la koy neex nga def ko bu yàggee mu rus la. sëñ Saliou loo ci tegaatoon sax. tey dee ko dundal la koy lor nga dandal jabar dee ko neexal bu yàggee mu miin la jigéen bul ko gëdd te bul coow ci mbedd mu ñël rek ba tëdd nga jug wax sa soxla. kumba nga ni. tey dee ko dundal lu koy lor nga dandal jabar dee ko neexal bu yàggee mu miin la jigéen bul ko gëdd bul dóor te bul saaga mu ñël rek ba tëdd nga jug wax sa soxla. ay Sénégal la ilaha illallah mosun réew mi fum jëm neloo teg ñu jël dem ñu nuy wooye kàngam dañooy sàcc sun way kumba bu dee xel mi daapaan da ngay dikk taataan bàyyil jël bi deel ñaan jubal dëggu tey fay jigéen kat du randal du njuuj njaaj du toppal dafay way te dëggal xolam sell set xay dafay way te dëggal xolam sell set xay fay sàcc baaxut de. yéen góor ñi kaay leen jigéen ñay wax ak yéen